jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yi seen Africa Press 24 mu mel ni nag dellusiwaat nañ fi nga xamante ni mooy Thiès benn dëkk ñaari gaar seet si ki nga xamante ni yaakaar naa ne kenn du ko présenté Sénégal muy Serigne Cheikh Bopp moom li nga xamante ni yàlla da ko dim baaxal bu baax a baax ci wàllu ñaan balaa ñuy tàmm dañ koy bàyyi mu nuyoo moom kilifa gi ñu ngi lay ziar. salaamaaleykum Baye Sidi Mbaye ñu ngi lay nuyu di nuyu Africa Press 24 yëpp di nuyu waa Sénégal aussi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di am ci yéen kontaan di wér ci seen teewaat fii. macha allah kontaan nañu baax suñu Cheikh si dalal bi ñuy dalal saa su ne mbégte la ndax clients yi ñoom ñoo ñu koy laaj saa su ne sëñ Cheikh tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy mbirum rab muy mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la mbir bu jaxase àdduna la foo fekk nit ñaar ñi taxaw kenn ki ma ngay am problème boobu tey lan nga ñu mën a wax ci mbirum rab sëñ Cheikh. waaw Baye Sidi mbirum lab de lu am la rab moom lu ànd ak doomu aadama yi la ndax suñu borom moo ñaale ak ñoom. rab bi nag da di koo seen muy dox rek meeg moom mbir mi nag mooy bu lay jariñ ak bu lay lor rek moo fi nekk kon nañu fexe rek ba bépp ñu àndal mu nekk rab bu ñuy lor ñu fexe tàggali ko ak moom wala ñu fexe juboo ak moom ba di am ba liñ bëgg ci moom rek mu bañ ñu lor incha allah day am solo yàlla. mu mel ne tey jii nii ñi muy lor moo ëpp jamono ci ñu toll parce que surtout suñu mbokku jigéen ñi bëri nañ si nga xamante ne bu ñu demee jàngi daanu wala bu ñu demee liggéey daanu wala bu ñu nekkee seen biir sax daanu yooyu mu leen di daaneel lu leen di lor la wala lu leen di baax ñoom. waaw Baye Sidi daanu moom wax dëgg yàlla jigul kenn moom ku am la gënal kuy dox ku nekk ba amee la gënal daanu du la ci fekk daanu moom saa bu ko defee lu ne mën a ci am te suñu mbokku jigéen na ma yàlla jégal waaye leen tegeen yëpp mooy seen colin yi duñu sol lu jot duñu dox heure kooku it bokk na ci li nga xam ne indi yéen fitna yu bari wax dëgg yàlla kon nañu xoolaat solin yi dox waxtu te def li ñu war a def incha allah dana ci am solo trop incha allah. mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ni mi ngi sonal société bi tey jii nii est-ce que am na saafara. bu baax a baax waa si di du ñu tagg suñu bopp waaye xam naa ne fii ba Casamance ay doomu aadama ñu ngi fay jóge di ñëw fii wala ñu am jafe-jafe ñu liggéeyal leen seen i mbokk jël si ko yóbbul leen bu ñu eggee seen borom am jàmm kon dañ ci sant Yàlla bu baax a baax te xam naa même boo dee góor rab jàpp la bu mu lay faral def ngay gën di séeg yooyu yëpp incha allah jour bu ñu yaxee suñu téer la takkal de bés ba koy noppee gént bu soobee yàlla ak sama borom dogal na ko incha allah. ndax traitement boobu mbir la boo xam ne dafay yàgg ci pour mu denc yow am xam nga ki rab jàpp ba muy daanu bokkul ak ki am far rab di gént ba mu koy dox diggante ak seeg yooyu yëpp day am mais ki rab jàpp muy daanu des na ko saafara mais ki nga xam ne nii mooy gént di sëy rab di ko di taxaw yaram bi jaxasoo ak yooyu kooku moo gën a gaaw traitement que ne ki nga xam ne dafay faral di daanu ndax dafa am lu ñuy tuddee rab am loo xam ne beneen genre feebar la bu seer doo xam mbét fërin muy jël yoo xam ne defaat daf lay dikkal ay weer daane borom muy yuut ak yooyu kañ naan bu ci borom lakkee desu ko faj yooyu yëpp day faral di am te yëpp rab la mais dafa am yu neex a faj am yu xaw a am yu gën a diire waaw mais amu ci bu ci waay mën rek yàggut bu ci waay mën a faj moom saa boo déggee yàggut rek mënutuma ko man moom képp ku may faj ñu dem lu yàgg bu settiwut damay xam ne mënu ma laa faj kooku moom la ma yàlla bindee waaye di faj nit rek muy tëw war nga ko demal ñëwal rek na wax dëgg yàlla da nga dul nangu waaw mbir mu doy waar la ba tey ci loolu laay ñëw muy mbirum rab bi nga xamante ni moom laa lay wax ni sëriñ si bëri léegi bu ñu génnee ci mbirum rab la ñuy wax ci loolu la ñuy woote woo maanaam naan rab bi jinne bi di ñii di daanu fii ñu leen di filmer di wane ay image yoo xamante ni man daal lenn ma jaaxal Baye Sidi rab dafay jàpp doomu aadama waaye xajul ci biir doomu aadama man nag loolu ma jaaxal damay dégg ko dugg sax kii ay ñaari jinne la génne ñoom ñetti jinne la génne ñoom jinne xajul ci biir doomu aadama jinne comme genre courant la rek même rabit comme genre courant lay dikk daf lay jàpp rek am lu muy dugal ci yow la muy def ci yow comme genre courant bu lay maas rek lay doon bu ne gër tàggu nga sago bu jeexee jeex na mais dafay am tey ñu bari ñoo xam dañuy wut seen i bagage samp seen biir kër def seen i miin yoo xam ne foo mënti jóge soo sa tànk jóge buntu kër ba say yuux commencé na nga commencé say ñu dugg ñu bàyyee ngay say ñu dem fa jël seen i biteel ñëwaat wis la nga ne nem ñu ne waa jaa ngi nii mbir mi du foofu nit ko soo ko mënee faj ba di ko faj da nga koy fekk ci këram mu am jàmm jour bi ko rab daane wut mu ñëw faju si nga yëkkat la nga yëkkat jox ko mu dem jëfandikoo ko waxtu mu ko daan daane bu ñëwee mu bañ a daanu man loolu laa gëm
mais nga jóge fa am jàmm ñëw ba sama buntu kër nga dugg yuuxu kooku kon fajoo si woo da nga saafara si jur jàngoro la ko amatul njëriñ bi man de su ma amee sama doom muy feebar mu bëgg ko fajal rab nga ne da ngay faj rab ma dugg sa kër bu yuuxu ma génnaat ko loo ma fay def loo ma fay defati yéen ay tricas lañ bàyyi caaxaan yi dem fee ci maamoon yi jël la defal la say bagage sampal boo xam ne sa buntu kër ku fa dugg rek ne day ñaan la si biir tël rek commencé yuuxu mais loolu ban njëriñ la am nag ba si di ki bëgg a faju kay ba dugg ci kër gi tiit lu muy fajooti na génn kay pourtant su génnee noppi ndéet seetlu ko ci kër yu bari ñi ngay dégg naa dañuy faj rab ku fa dugg di yuuxu boo génnee noppi avant nga fa ñëw di yuuxu woo da nga ne seen kër rab la daane ngay kayang naan daa feebar dafa def nangam mais suñu la gàddu yóbbu la ci kër gi booy dugg rek di yuuxu bañ njëriñ la am parce que dañ ko fay def bàyyi si sama buntu kër bi su ma neexoon saa boo fi ne tëpp comme nii may def takk der yi sama buntu kër képp pusal tëri boo ko jéggee dugg boo ñibbee ñu sumi la pourtant bu ma neexoon boo fi duggee ne da ngay yor rab boo fi ne tël bu sa tànk jéggee buntu kër gi nga yuuxu ma jël sama benn bitel ñëw wis la ko ne nem mu ñëw waajaa ngi nii mais loolu tricas la amul njëriñ nañ seet yàlla ci li ñu liggéey utum xaalis dafa metti ki mën naa ñaq ay weer di dajale ba nga def ab bëgg lu mu fajoo nga di ko woo kaay faj la mu ñëw nga jël la amul lépp te mu dugg sa kër te pourtant buy génn damuy génn mooy génn yees na fi ñëw woon amul njëriñ nañu laabirante yàlla tax dimbalante yàlla tax yéen dafa ñaaw dafa am ñu bari na ma yàlla jégal ci wàllu li ñuy liggéey dañ ci yàq deru ñaankat yi ku man defal mais fii nga gis ku ñu jóg ne ñee day ñaan nga jóg dugg fu nekk dem ci sëriñ bi nekk dafa la bayre ñaan defal mu loo xam ne ku ñëw sama kër balaa ñëw jamal xaalis tongaay da ngay ñaan am pagay fii li may wax yow ne bu ma ko de sama kër gii ay nit a gaara seen kat yow sama buntu kër bi dimbale ma ci lu wax tax ma am bayre mbooloo ndax saa bu ma waxee nit di ma rang man la li tax ñu lay rang lenn dégg ci benn bi di nga fexe ba nit ñi ñëw waaye pour ñu ñëwaat yaa koy liggéey ku ñëw nga wan ko lu am njëriñ waaye bu demee dina ñëwaat mais bu fukki nit ñëwoon ñëpp gis résultat bu ñëwaat di am kenn ñëwaat bu yàggee di nga wéet nag kon dañuy wax dëgg rek bàyyi caaxaan yi. tey sëñ Cheikh est-ce que rab mën ngaa bañ a am rab bu lay sonal nga xëy mu sonal la parce que da nga am foo jaar wala da nga am foo dugg wala da ngaa def loo xamante ni. waaye si di rab bi ngay àndal mu nekk ak yow léeg-léeg nga wàcc sa yoon jaar ci bërëb boo xam ne da nga faa tooñ ndax am na waxtu yoo xam ne des fois boo koy dox di nga fekk rab di dox nga dajeeg moom wala nga sol loo xam ne nii xaw na mel ne leen nga romb rab mu xemme la bu duggalante ak yow duggalante ba nag nekkul ne dafay ñëw dëkk ak yow duggalante ba dafay maanaam dafa mel ni yow moo seen benn soxna fee rek xemmem ko foo toll sa xel a ngi ci moom saa ba sa xel nee ci moom rek nit nag dafa wute ak rab foofu wute ak jinne foofu jinne bu la xamee ba faaw xelam nee ci yow tàggatoo da nga tàggatoo sa ak sa sago même bu nee France nga ne Sénégal gii saa bu xelam nee ci yow yow noppi nga ànd ak sa sago kon loolu la ñuy wute ndax doomu aadama xelam dana ne ci yow mu di ko xalaat mais mënul ci yow dara mais rab saa bu xelam nee ci yow tàgg nga ak sa sago jinne tamit noonu loolu lay problème bi. tey nan la nit mën a def ba mucc ci yu ni mel. am na ay mbir yu bari da nga koy takk tàggut ak moom am ñoo xam ne da nga koy takk mbedd moo jaar bu ñu la seen buñ la njëkkee seen doo leen sax seen bu ñu xamee ne fii ngay jaar duñ fa mës a jaar bàyyi si li gën a yee mooy nit day aw ab mbiram nii di ko tabax mbedd moo xam jinne fay jaar tabax saa bu soree ci kaw mu daanu saa bu demee ba sore daanu te pourtant secret bu ndaw dama koy liggéey jox la nga dem na def ko fi daanu da nga tabax ba immeuble bu soobee yàlla dootul daanu ndax dootu fa jaar donc secret suñu borom la kon amut moom saa boo ko déggee waxal mënuma ko rek man de am na lu ma tële bari na sax lu ma tële ndax mënuma lu bari ndax daa am lu ma yàlla dénk rek mais bariwut waaye li ma ci man maa ngi koy ànd ak yu jaamu yàlla yi di def li ma man di wax la ma man loo mën nag boo ko xamee la mënuma ko loolu ma yàlla binde loo mën lu moom du ma ci naxante su ma xamee commande naan la boo demee dëkk sangam diw da koy def su ma xamul la man la xaw ma ko mënuma ko xaw ma ko xamoo koy def man la xaw ma koy def des fois nit jóge fa sori ñëw ba ci man ne ma sëñ Cheikh man dama am lu ma laaj man loo bëgg daa bëggoon affaire corte ndax da nga liggéey ko affaire corte man la mënuma ko ba amee koñ corte dama ñëwee léegi ma dindi ko ba amee koñ corte bu ñëwee sama kër moom léegi ma dindi ko waaye duma corte nit xaw ma ko sax waaw
du may nag mënuma ko waaye du ma ko def dëgg la dara jarul ko ci am. macha allah suñu Cheikh tey jii nii ki nga xamante ne rab da koo jàpp mu nekk bitim réew te mu am problème mu ñëw est-ce que kooku mën nañ ko dimbali. waaw mënees na ko dimbale ba Sidi waaye dimbale suñu waxante dëgg rek ku rab jàpp nga ne bitim réew des na la dimbali ci ñaan waaye des na la dimbali ci jox la nga sangu des na la dimbali ci jox la nga takk ndax man moom bu mu waxante dëgg rek ku ne bitim réew rab jàpp la te mënoo sangu mënoo takk man Cheikh mënu ma ci yow dara waaw man Cheikh bopp xaw ma keneen de waaye man boo nee bitim réew te mënu ma la yóbbante nga takk mënu ma la yóbbante nga sangu mënu ma ci yow dara pour mu leer waaw bu dee nag lépp yeneen façon jàngoro yu bari ay côté ubbite côté bayre yëpp mën nañoo liggéey duñu gisante mais rab dafa nekk loo xam ne boo seetlee ci yow fokk nga am looy laal ngir mu mën a dem ci li ma xam bokk ndax du ma ne sax li ma du ma ne foog nga am looy laal ndax ni ma koy defee rek du ñëpp xëy na am na ñoo xam ne ñoo mën foofu te defuñ ko noonu mais man li ma mën laay wax te ni ma xamee laay waxee it ci lu wér. tey jii nii ki nga xamante ne mi ngi fii Sénégal rab jàpp ko est-ce que tey jii nii bu ñëwee fii mun tam mu toll ci côté bi nga xam ne mooy gën a sës mooy dof est-ce que loolu dina neex a faj. waaw bu dee rab moo ko dofloo des na ko saafara mais bu dee ko yàmba dofloo man du ma sax jéem bëri ci laal waaw mais bu dee ko rab dofloo moom ci kàttan Yàlla mës na ko saafara te lii tax nag ma leen di faral di wax sax waaw ku ma sore ku ma jege dafa am firnde bu ma ciy def Bachir boo xam ne nii dama ko yàgg di def ñu bari di ci am xel yaar muy que ne da ngay ne bitim réew ñu liggéey maa yow te mësuñu gisante pourtant Bachir ay doomu aadama nekk Suisse ñu nekk France am leen metti ñu toll foofu woo ma téléphone sur place ma ne la wutal ku la tegal loxoom fi metti mais doo ko mën a tegal sa bopp yow keneen moo la koy tegal ma toll Sénégal moo ci ko mu sedd ci jooni jooni incha allah kooku yaakaar naa kon ku ne liggéey à distance amul rek da ngaa xamut biir Sénégal amul fenn fu waay dekk barke démb am na soxna sax mu ngi fële dëkk bu ñuy wax Njabel am na jafe-jafe lool am sama benn waay bu mu woo waaj ne ko xaaral ma jox la numéro suñu Cheikh nga woo ko daf maa woo fi ma toog ma dugg sama mbaar ma samp sama paaka jot li ma jot ba li ko doon métti sedd ci kattanu yàlla te numéro suñu borom la doog jàmbaar nag ndax ñun amuñu dara waaye lépp borom bi la kon loolu amul wala xaw ma ko nga mën a wax xaw ma nangam wala gisuma nangam mais lu waaye tëral rek waaye mën na ko foofu man mi am na loo xam tëral naa ko lool mais am na ko xam ne boo demoon ci moom tey daanaka bu tibbee suuf jox la sax muy moom kon nañ santaat yàlla te laabirante te dund ci ak njub ak jaamu yàlla ak nangoo liggéey am na solo. waaw sama dernière question rek mooy est-ce que di fréquenter nit koo xamante ne dafa am rab ba muy daanu baax na ci ki ngay fréquenter te amul rab bu koy daan leen def. wàññiwul dara jotewul dara bu doon loolu bàyyi si di yaay ju am rab bon loolu kon doom ji mu jur mu am rab wala boog ni bokk ndey ak baay di bokk añ di bokk reer kii amee rab te kii dara jotu ko ñeen bokk tëddoo ci lal fer di foog fer bokk tëddoo ci lal ba màgg ba kenn ku ne amee soxna kenn ki amee rab te kenn ki amee ko lu ci dara jotewul dara li ma ci doole mooy bàyyi si di ñun ñi nga xam ne mooy ñaankat yu ndaw yi ndax sax xëy na mag ñi waxtu ma parce que ay kilifa lañ mais bari na tey ñuy woote ay ñaankat maa ngi ñaax sama bopp di ko ñaax mboolem koy yëngu ci wàllu ñaan tey tu tànk nañu nangoo xëy liggéey ñaq ba pare ku jóg ñaan lu si yow nga mën koo dimbale waaye su fekkee ñaan gi rek ci nga yaakaar añ reer ndékki sa dépasse kër say soxla oto boroom nga ne bëgg naa ko ci am toj ñaan da nga ko bëgg a teg xëyoo gonto te doon xale bu ndaw boo yeexee bâche yi lu la waay wax nga ne mën naa ko lu waay wax nga ne mën naa ko te demul noonu de sëriñ si ngay seen ñu bari ñu sumi seen dal yi sànni sumi seen tubé yi leen ko teg lépp mooy dugg ci luñ mënut woote wala ñu mënut dugg ci tooxu doona nit ku nekk defal li nga mën wax loo mën ak nangoo liggéey ndaw day liggéey mooy sama maram bépp ñaankat bu fi nekk Sénégal yëpp laa commencé la képp koo xam ne yaa ngi toog ñu lay fekk si nga ne ngay ñaan boo xëyee demal nga liggéey bu leen wooyee jour boo xam ne leer na nga war a yor liggéey jaan war ko liggéey demal nga liggéey ba wàcc ñaq ba xam lii coono booy ñaq di xam lii coono su doomu aadama jógee indi la alal wala balaa nga ko lekk di nga xam di nga jéem a xalaat fan la koy jële lan la daj ba am lii mais boo tëddee sa kër gu seet rek luy sa appartement bu seer say kilim di la ëpp lu waay indi bu la imposé xaalis rek nga ne mën naa ko te walaay doomu aadama mënul lépp
mënul lépp de. yaa ngi wax lu am solo parce que boo dee xool bu njëkk ba sëriñ si ñoo daan ñaanal nit ñi pour ñu bañ a dugg ay kaso waaye léegi sëriñ si la ñuy jàpp léegi di leen dugal ci kaso yi ndax affaire triant. problème baa ngi foofu ba Sidi man su fekkee dama lay ñaanal pour doo dugg kaso bépp te pourtant tey ñi ngay seen ñu dugg kaso ñëpp ñu ay sëriñ lañ pourtant boo demee ñoom damay bëgg galaaju kaso ñun la indi jox ma 300 ma defal la ko doo dugg kaso day na waar. jox ma 300 ma jox la galaaju xam doo dugg kaso te pourtant bu laa deewoon nga dëkk ci kaso bi ndeysaan day na waar trop li nga wax day waar la. bari na Sénégal gi day trop trop am na sëriñ si bari ñu ci kaso bi te pourtant boo demoon ñoom ñoo naa bëgg galaaju kaso ñun la jox ma 300000 boo ñàkkul defal nañ ko nit sax. jeex na defal ay nit ngay wax ay nit day na waar day na waar. mais xoolal nga jël appartement bu seet dafay weer 300 et quelques mille te xëyoo gonto mais su ma ñëwee ci yoon la sa waaye dama bëgg nangam mënuma ko yow mënoo ko mais 300 millions seen nga su ma la rawee rek doo fay weer bi dëgg la de bilaay. doo fay courant doo fay ndox ndeysaan dëgg la de. doo dépassu indi nga may wax mën naa ko kon nañ ci boole xëy di liggéey ndeysaan. nañ ci boole di ñaq lii nag moom sama bopp laa ko tàmbalee di ko wax képp koo xam ne yaa ngi def yëngu ci wàllu ñaan Sénégal gi macha allah. nañ ci boole di liggéey di ñaq mais xale bu ndaw ba amagoo sax 30 ans yu mat fuñ la fekk nga seqalab sikkim sol dara ju baax jënd sa toccamikaay diw ba leer di foq ay baaraam bu nit ñi waxee doon nga wax sa kaw sax di ngiing dañ bàyyi caaxaan yi dañ bàyyi caaxaan yi macha allah dañ bàyyi caaxaan te liggéey ñu bàyyi caaxaan waaw dëgg la ndeysaan. lii amul njëriñ de macha allah. waaw waxtu bee ñu dab ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw jërëjëf di la jaajëfal Baye Sidi di jaajëfal waa Sénégal gépp di wax ne xëy na kaddu yi sax bari na waaye nag maa ngi tuub ci yenn kaddu yi ndax it tooñ ma kenn nag damaa bëgg rek di ñaax sama bopp di ñaax mboolem ñi nga xam ne sama morom lañu macha du allah def li may def am na solo am na solo. kon man saa bu ma xëyee lu ci bari damay liggéey des fois boo ñëwee sama kër fekk ko xam ne dama liggéey ndeysaan macha allah. waaye saa boobu parce que la waxoon naa ko tout le temps ma leen fonctionnaire la may liggéey comme ñëpp di fay ak weer bu dee comme ñëpp mais nag yàqaluma teewul dara li ak li may def nii ma jëlee ko sama maam xam ko mën ko du ma ko xañ doomu aadama yi ndeysaan macha allah du ma ko xañ doomu aadama yi mukk macha allah. mais nag yàlla ñu yàlla jàppale amiin amiin defal ñu jàmm amiin defal ñu sutura amiin defal ñu teraanga amiin. defal ko mboolem jullit jërëjëf barke borom Tuuba jërëjëf barke borom Tuuba macha allah. jërëjëf